salaamaaleykum sama gars yi salaamaaleykum Assane Diouf sama gars yi partagé leen vidéo yi ba partagé leen vidéo yi ñu waxtaan. dafa am lu ma bëgg a waxtaanee fii ci biir Sénégal te li may waxtaanee yëpp mooy nan la ñuy def ba gën a jaxasoo. nan la ñuy def ba Sénégal nekk benn nan la ñuy def ba am benn candidat bu mën a ànd ak Macky Sall dem présidentiel ñu teggi ko ci nguur gi teg fa nit ku jub te defe naa Sénégal fi mu toll nii ay candidat yu dul jeex defarul Sénégal ay wax yu dul jeex defarul Sénégal ay tongo yu dul jeex defarul Sénégal sama gars yi Sénégal metti na trop metti na ba jaaxal ma man metti na ba daf ma dépassé man ci sama bopp wóor na yàlla ma bëggoon ñun ñi nga xamante ni ñooy doomu sénégalais yi ñun jeunes yi li may déclaré tey mooy moytu dafa baax moytu ci jaamu yàlla la bokk parce que sama kër laa jóge léegi sama kër yaay Géejawaay bi ma ñëwee dugg ci koñ bi ak taxi bi sama yaay moo toog ci buntu kër gi ak sama ay doomu mag ma ñëw laajte sama doom yi ñu ne ma ñëwaguñu ma dugg ci kër gi def li may def génn fekk ay groupe booy ci bopp koñ bi sama doom bu góor ne leen bi may romb di ñëw maa ngi leen di dégg nga naan non kër gaa ngi ne le fee mooy kër ñoom Assane Diouf kër gële la benn booy bi wëlbati ko rek ñëw attaqué ko commencé di wax ba man maa ñëw taxaw ci diggante bi ne ko ndax daf la laal wala moom amul droit wax booy bi commencé di insister pour indi histoire li ma ciy déclaré nag lenn la man ku ma déclaré guerre yéen ñi ma déclaré guerre laa wax yéen ñëpp lay toj seen cottu ndey man du ma dellu ginnaaw man nit mënumaa tiital yéen xale yi ñuy yabal nag yéen ñi nga xamante ni yéen la ñuy yabal li ma leen di digal rek lenn la bu leen jël avance jël leen seen fay ba mu mat yéen ñi ñuy yabal ngeen di ñëw ay nu maan sama kër yaay waaw dama bëgg bu leen jël avance gis naa leen ak seeni backpack gis naa leen ak seeni préparation man Amérique laa jóge man tolluma ci calcul man ci jëf laa nekk ci jëf lépp lu may def ci sama àdduna rek fi mu toll nii ak réew mi ma jóge xolal ci jëf la nekk dama dépassé wax dama dépassé waxantu dama dépassé xoolantu ma bëggoon yéen xale yi nga xamante ni yéen la ñu yabal bu leen jël avance de fayeeku leen parce que ku ma ci jàpp dinaa toj sa cottu ndey man Assane Diouf maa la ko wax ku ma ci jàpp barke Serigne Bamba danaa toj sa cottu ndey parce que li ma war a def ak yoon def naa ko ba pare man ci pays de droit laa jóge 16 ans laa dëkk ci réew moo xamante ni lépp loi la te kenn du ma tiital ci àdduna dëkk ba ma nekkoon président dëkk bi sax damay xorom jobbu ndeyam chaque jour muy Daniel Trump yéen ñi ma indi ci dëkk bi muy gouvernement bu Sénégal commencé ci Babacar Diagne ak ay ma yuuxu nduur ak ay doomi saram ndeyam ay Serigne Njiit Laay barke maam Cheikh Ibrahima Fall man duma dellu ginnaaw yéen ñëpp lay xorom seen jobbu ndey ak ñi leen yónni man duma góor guy daw ginnaaw duma góor guy dellu ginnaaw xolal man tooguma woon Amérique di saaga parce que samay saaga dafa maa ñor ba pare damaa yor ay kurpañ tamit képp ku ma ci jàkkaar lool yéen xale yooyu jox naa leen avertissement léegi nii bi may jóge sama kër yaay sama deuxième avertissement mooy li ma war a dox ci yoon dox naa ko ba pare xale bu ma ci dab ci mbedd mi parce que dañ laa yabal dinaa jongal sa baay dinaa téegal sa ndey
man Assane Diouf maa ko wax ñi leen yónni ñi ma déclaré guerre di leen yónni te doon ay góor nañu dawal seen oto yi koj ma ci mbedd mi man wutuma bodyguard man wutuma garde corps te kenn mënumaa wutloo garde corps barke maam Cheikh Ibrahima Fall parce que Cheikh Ibra laay àndal ak xaritam Serigne Fallou ba pare damaa yor ay caméra bu may dox fépp fu may dox ci dëkk bi rek damaa yor samay caméra di filmer booy yi ma dajaloon yéen ñëpp li may wax ak yéen xoolal gis ngeen téléphone bi ma yor sama loxo yéen laa doon filmer yéen ñëpp gis naa leen xàmme naa leen te dëkku leen sax ci quartier ba dëkku leen ci quartier ba kon ku ma ci dajeelati rek amul wax dinaa xorom sa job ndey boo yeboo kon ngeen fayee ko ñi leen yónni nañ leen fay lu mat sëkk li tax ma wax loolu pour ngeen bàyyee ko seen ndey yeeg seen bàyyi man du ma rey kenn mais ku ma ci jàkkaar lool barki Serigne Touba bu subaa doo dox doo wax Amérique laa jóge ku ma ci jàkkaar lool fi ngay jaare paralysé sa àdduna yépp ba ngay dee ñi ma déclaré guerre nag laay waxal muy Macky Sall muy Serigne Njiit Laay Béthio Thioune ak ay taalibeem muy yuuxu Mari Ndour di Youssou Ndour du nee nga di nga lijjanti Assane Diouf xoolal man dama am ay nopp di dégg am ay nit yu lay liggéeyal neer saa neex sàmb kan moo ko yóbbuwoon Amérique première demam Amérique laajal Boubacar Diallo kan mooy Assane Diouf Youssou Ndour laajal Bouba Ndour Sarak kan mooy Assane Diouf laajal Ndiaga Ndour te nga gestuwaat sa bopp yow nga xool sa bopp te nga wàcc sénégalais yi man maa joxe déclaration ne nañu boycotté Ndeye TFM man maa joxe déclaration wax nit ñi ne nañu boycotté Ndeye TFM man maa joxe déclaration ne nañu boycotté Ndeye Bercy ak képp kuy dem Bercy man maa ko wax du loolu mooy metti seen bopp xolal du tax ma dellu ginnaaw yéen ñi jóg nag pour dal sama kaw dal ci sama kaw njaboot préparé leen barki sëñ Fallou maa ngi Sénégal du ma daw du ma dellu ginnaaw te ku ma ci dajeel laaj leen ñi ma nekkaloon Amérique laaj leen sénégalais yi ma nekkaloon Amérique wala ngeen laaj américain yi ma nekkaloon Amérique wala ngeen laaj jamaïcain yi ma nekkaloon Amérique wala ngeen laaj mexicain yi man képp ku ma tooñ dinaa toj sa cottu ndey tant que tooñ jeexul xeex du jeex yéen ñi yor seen làmmiñ nag nekk biir Sénégal naan goos bi day saaga dafa insolent yéen a ma gën a insolent yéen a gën a toj seen cottu ndey yéen a gën a insolent ñépp seen dëjjaw ndey parce que heure bu ngeen dawalee seen oto yi di saaga nit ñi ndey di saaga seen moromu bàyyi ndey ci wàccal tali bi moomu leen ndeyam nit ñi dañoo am droit di jéggi tali bi ngeen war a freiner bàyyi nit ñi jéggi tali bi chaque jour damay jaar croisement Cambérène nit ñi dañuy taxaw presque ay 15 minutes bëgg a jéggi tali bi ngeen mel ne ñu nekk ci rallye Paris Dakar moomu leen ndey tali bi dafa am yeneen nit yu war a jéggi tali bi moomu leen ndey Sénégal wàcc leen trottoir yi nit ñi dox ci bu ngeen wàccee trottoir yi ngeen teg seen table yi di ci jaay nit ñi dinañ am fu mu dox mais comme Assane Diouf ngeen déclaré guerre barki Serigne Touba man maay Kim Jong-un bu Sénégal faalewuma seen dëjjaw ndey yéen ñëpp yéen ñi ne da ngeen may sacrifier yéen ñi ne bàyyi leen ko ci mbedd mi dinañ ko booleeg ñu ko lijjanti xoolal wàcc leen ci mbedd mi moo gën da ngeen di wàcc yow Pape Diouf fu ma la fekk dinaa toj sa cottu ndey yow Paco Jackson Thiam yow mi sàcc ay document Cheikh Amar dem di ko joxe ay presse parce que Cheikh Amar gisatu la bëggatul gis sa ndey góor jigéen bu kat sa ndey bi
Paco Jackson Thiam yow laay waxal yow yaay premier góor jigéenu Sénégal may wax ngay wax ci góor jigéen yi def nii sa nopp yow yaa gën a toj sa cottu ndey ana sa doom wala sa jabar wala sa gel ana xale bu jigéen bu mës a wax ne Paco Jackson tëdde na ma te bi nga nekkee France ay nasaraan la doon tëdde doomu cottu ndeyam bi yow Cheikh Yérim Seck laay waxal yow Cheikh Yérim Seck Dakaractu xoolal yéen ñëpp Serigne Diagne bindaguloo dinaa la mayloo bind Cheikh Amar dafa am ay mbokk Cheikh Amar ci Sénégal la bokk te li ko boole ci Sénégal mooy Serigne Touba bi doomi Serigne Saliou ji di santaane liggéey kenn xoolu leen bi waa kër Serigne Touba yi di santaane ay liggéey maam Cheikh Anta bu gaawaan kenn xoolu leen yéen parce que tekkiwu leen dara ay nit yuy dox di violer ay doomu jaambur ay nit yoo xam ne seen aawa yeeg seen ñaareel yi yow Serigne Diagne laay waxal demal sa jabar yi nga laaj leen fan lañ leen doon tëddee ñun extérieur la ñu nekkoon am ay caga yuy jóge Sénégal di ñëw di tëdde góor ñi pour am dara ñëw ne dañuy commerce ñu leen di tëdde guddeeg bëccëg bu ngeen jógee dal ci kaw Cheikh Amar man maay jóg toj seen cottu ndey yéen ñëpp muy yow Serigne Diagne Dakaractu dinaa dugg ci sëllëfal ndey doomu biiral yu toj seen cottu ndey man maa tey di xorom seen jobbu ndey man duma ragal barki sëñ Fallou nee naa leen addiyee Serigne Touba laataa may wàcc Sénégal far ma wàcc Sénégal nag yàlla dimbali ma dem Touba ñëwaat xoolal addiyee Serigne Touba yàlla dimbali ma dem Xelkom ñëwaat addiyee Serigne Touba yàlla dimbali ma dem Medina Boko dëkkub Serigne Fallou ñëwaat addiyee Serigne Touba yàlla dimbali ma jàkkaarloog Cheikh Abdou Karim Mbacké noobulu Serigne si jébbulu ci moom mu nangul ma ko digal ma toppatool sa ndey toppatool ñi la bëgg del julli di jaamu yàlla waaye lu la neex defal barki sëñ Bamba moo tax yéen ñi jóg déclaré ma guerre yéen ñi jóg déclaré ma guerre yéen ñëpp laay toj seen cottu ndey lu leer laa leen wax barki sëñ Bamba man Médina laa juddoo rue 25 angle 18 yaroo rue 23 angle 18 jànge école Médina 2 foo terrain Jaraaf foo rue 10 foo ci mbedd jekko yi ba pare taxawaalu rue 13 fi gaynde yi jóge ba pare ñaari rue 11 seen dëjëw ndey xamu leen Assane Diouf parce que da ngeen a dégg na Assane Diouf Géejawaay la dëkk ngeen di jaay ne ay boy town ngeen du ngeen ay boy town barki sëñ Touba du ngeen ay boy town parce que xoolal jóge ca kaw ga say maam ak say baay xoolal ñu dénkaane leen ci mbedd Ndakaar yi ñuy gàdde ay bunt ñu jox leen ay école ngeen jàng ngeen defe ne ay boy town ngeen no boy town dafa am ay symbole danga may laaj fuy kusum danga may laaj fuy teeru ba danga may laaj fuy Lago 1 ak Lago 2 ma wax la lan la góor di tekki Sénégal ak lan mooy tax nga nekk boy town danga may laaj fan mooy Rëbës danga may laaj fan mooy Faas danga may laaj fan mooy ñaari tali ma wax la danga may laaj fan mooy Demba Diop ma wax la man duma ragal barki sëñ Bamba duma ragal de xoolal man dong ak sama bopp ci mbedd Ndakaaru yi dab leen ma bu leen yónnee dab leen ma muy yow Pape Diouf muy sa rakk Xaadim Diouf yow xoolal sa baay Càll Ñing sa ndey sa baay sa baay Seex Diouf sa ndey Càll Ñing Assane Diouf daana participer ci seen dépense su kër est-ce que doomu cottu ndeyam bi xam nga nu suñu kër mel est-ce que xam nga sama yaay nu mu mel mës nga koo woo wala nga wax ak moom téléphone man xam naa numéro Càll Ñing ak Seex Diouf te dinaa leen dugal ci groupe WhatsApp yi ñu xorom seen job ndey dinaa leen ci groupe xorom yi ñu xorom seen job ndey
man la Assane Diouf du man ngeen déclarer guerre préparez-vous ndax yéen ñëpp laay toj seen cottu ndey man Baye Cheikh Ndaw sama maam la yéen ñuy wax ay waxu saaga ku ci dégg samay saaga boo yeboo nga ne amin parce que sama saaga yi ci laay toje ndey cottu ndey même gouvernement bu Sénégal ba teggi leen ci nguur gi di ngeen a jóg pour sacrifier ma du loolu ngeen wax ah ngeen ne nañ ko bàyyi ci mbedd mi bàyyi ko xale yi dañ ko bàyyi mbedd mi bàyyi ko taalibe bee ca cuun yi man faalewu ma ndey bee ca cuun faalewu ma ay taalibeem man faalewu ma ndey Youssou Ndour faalewu ma ay taalibeem man faalewu ma ndey Paco Jackson mi nga xamante ni doomu cottu ndeyam bi sa tiitër bu rëy bi demal Medina sa mag say rak ñooy xëy di bale mbedd mi pour am lu ñu lekk xanaa lu mu bon nga am 2000 francs yoo leen jox dépense seen dëjëw ndey man maa wax sénégalais yi nañu boycotté ndey Bercy sant ko Baye Fall yi sant ko xale yi gëm seen bopp yéen xale yi woykat yi gëm seen bopp visa du cottu ndeyam visa du saram ndeyam ma wax leen ko parce que France ak français yi duñu cottu ndeyam lu ñu am lu baax suñu maam yee leen ko may France ak français yi laa wax duñu cottu ndeyam lu ñu am lu baax suñu maam yee leen ko may moo tax ñu ñëwoon sàcc suñuy maam rawale leen dangay xam sa bopp xam yaay kan cottu ndey équipe de France I don't give a damn about équipe de France man sénégalais laa doomu sénégalais laa bu juddoo Sénégal màgge Sénégal fekk fi ay mag yu baax fekke jamonoy sëñ Abdoulaat fekke jamonoy sëñ Abdou Khader fekke jamonoy sëñ Sohibou fekke jamonoy maam Abdou Aziz Dabakh sëriñ Issa Laye maam Baye Niass ak waa këram dama leen a faale barke maam Cheikh Ibrahima Fall faale wu ma leen man ñi ma faale mooy ñi nga xamante ni dañ leen a yar ci mbaax barki Serigne Bamba ñi ñu yar ci mbaax ñooñu laa faale mais ñi ñu yar ci mbon les ma yuuxu nduur ay Serigne Diagne ay doomu biiral waaye seen dëjjaw ndey seen dëjjaw ndey man damaa xam sama yaay man xam naa fi sama yaay jóge xam naa sama yaay mooy kan xam naa kuy sama yaay xam naa li sama yaay liggéey yéen ñi nga xamante ni seen ndey yi quartier bu ñu dëkk ñu dàq seen ndey ndax ay caga lañu yee man sama yaay du boobu soxna sama yaay soxna su mat sëkk la yoo xamante ni doomam tey moo toog ci seen diggu xol yi di toj seen cottu ndey te du ngeen ci mën dara loolu la sama yaay liggéey lan ngeen mën ci man cottu ndeyam refoulé ma Babacar Diagne sa juróom-ñaari lëfal ndey yow Babacar Diagne ambassadeur bu Sénégal aux États-Unis maa ngi ñëw toj sa cottu ndey américain yaa ngi ñëw toj seen cottu ndey yéen gouvernement bu Sénégal yow Macky Sall ak sa gouvernement seen dëjjaw ndey man la Assane Diouf dajale leen du da ngeen ne da ngeen di dajale ba mu mat pour am lu ngeen ma tëjee kaso seen dëjjaw ndey Serigne Touba laa yaakaar 33 ans la def kaso yéen ñiy wax naan Assane Diouf du Baye Fall parce que dafa bëgg a yee seytaane yéen a yee seytaane yéen a xamul li ngeen bëgg yéen a war a génn ci mbedd mi xoolal xeex li ngeen war a xeex yéen doomu Ndakaaru yi nag laay wax ma ñëw ci Khalifa Sall sàcc du jàpp sàcc sàcc du jàpp sàcc Bamba Fall Barthélemy Diaz ak ñi topp seen ginnaaw génn leen ci mbedd mi bu ngeen génnee seeni nit fekk si leen génn leen ci mbedd mi dimanche yaa ngi fi amul fenn ci àdduna bi foo xamante ni nit dafa war a génn di ñaan autorisation pour wax li ko naqari cottu ndey constitution bu Sénégal suñu constitution ñun ñoo koy xeexal suñu bopp ñun sénégalais yi du ay dooméram ñooy jóge ci biir nasaraan si jox leen lu leen neex ñu ñëw taxaw naan constitution ñoom ci seen bopp
ay doomeram lañ. Amadou Ba maa ngi ñëw toj sa cottu ndey yow Amadou Ba laa wax ministre maa ngi ñëw toj sa cottu ndey du ci complot bi nga bokk yow ak ay ma yuuxu nduur ak ay sëriñ njiit laay ak ay doomeram ay Serigne Diagne Dakaractu Cheikh Amar ku ko laal ñu toj sa cottu ndey parce que Cheikh ay mbokkam ñoo jóg taxaw fi mu toll nii ak Baye Fall Cheikh taalibe Serigne Saliou la taalibe Serigne Saliou bu dëggu nag bu xam li muy liggéey xam ki muy liggéeyal xam na yàlla ji ñoo ko fi teg da ngeen a am làmmiñ bu rëy da ngeen a mën a wax da ngeen a mën a ubbi seen làmmiñ di bind leen bu subaa xëy leen bind yéen a ma déclaré guerre dinaa toj seen cottu ndey man maay Kim Jong-un bu Sénégal Assane Diouf Kim Jong-un Diouf maay dugg ci seen lëfal ndey yéen ñëpp addiyee Serigne Touba mais fex leen xoolal ba yéen ñi ma déclaré guerre dund leen de ndaxte balaa ngeen a jël lii addiyee ci balaa ngeen koo jël fexe leen ba dund fexe leen ba mucc fexe leen ba mucc seytaane yéen a yee seytaane yéen a xamul li ngeen bëgg yéen a war a génn ci mbedd mi xoolal xeex li ngeen war a xeex yéen doomu Ndakaaru yi nag laay wax ma ñëw ci Khalifa Sall sàcc du jàpp sàcc du jàpp sàcc Bamba Fall Barthélemy Diaz ak ñi topp seen ginnaaw génn leen ci mbedd mi bu ngeen génnee seeni nit fekk si leen génn leen ci mbedd mi dimanche yaa ngi fi amul fenn ci àdduna bi foo xamante ni nit dafa war a génn di ñaan autorisation pour wax li ko naqari cottu ndey constitution bu Sénégal suñu constitution ñun ñoo koy xeexal suñu bopp ñun sénégalais yi du ay doomeram ñooy jóge ci biir nasaraan si jox leen lu leen neex ñu ñëw taxaw naan constitution ñoom ci seen bopp ay doomeram lañ. Amadou Ba maa ngi ñëw toj sa cottu ndey yow Amadou Ba laa wax ministre maa ngi ñëw toj sa cottu ndey du ci complot bi nga bokk yow ak ay ma yuuxu nduur ak ay sëriñ njiit laay ak ay doomeram ay Serigne Diagne Dakaractu Cheikh Amar ku ko laal ñu toj sa cottu ndey parce que Cheikh ay mbokkam ñoo jóg taxaw fi mu toll nii ak Baye Fall Cheikh taalibe Serigne Saliou la taalibe Serigne Saliou bu dëggu nag bu xam li muy liggéey xam ki muy liggéeyal xam na yàlla ji ñoo ko fi teg da ngeen a am làmmiñ bu rëy da ngeen a mën a wax da ngeen a mën a ubbi seen làmmiñ di bind leen bu subaa xëy leen bind yéen a ma déclaré guerre dinaa toj seen cottu ndey man maay Kim Jong-un bu Sénégal Assane Diouf Kim Jong-un Diouf maay dugg ci seen lëfal ndey yéen ñëpp addiyee Serigne Touba mais fexe leen xoolal ba yéen ñi ma déclaré guerre dund leen de ndaxte balaa ngeen a jël lii addiyee ci balaa ngeen koo jël fexe leen ba dund fexe leen ba mucc fexe leen ba mucc fii mooy Sénégal démocratie la ñu wax démocratie da ngeen a mën a fen yéen gouvernement bu Sénégal bind ministre de l'intérieur bu Amérique ne ko man damay rey Macky Sall damay rey Daniel Trump ba pare damay dimbali Imam Ndaw parce que terroriste la yéen ay terroriste yu toj seen cottu ndey Macky Sall yow terroriste bu kat sa ndey nga terroriste bu toj sa cottu ndey nga man maa ko wax man nëbbatuwuma làqatuwuma seen dëjjaw ndey ak seeni kaso seen kaso yi laa wax seen dëjjaw ndey yéen ak seeni kaso man duma daw duma làqatu nëbbatuwuma ba pare boolewuma ci kersa
boolewuma ci kersa de parce que xolal yoruma télé national dama yor sama private Facebook di ci wax lu ma neex ku ci dugg ba gis loo xamante ni dalaa naqari sa dëjëw ndey yéen a xorom seen jobbu ndey man maay jël numéro yi di ko joxe ci xorom si pour ñu xorom seen jobbu ndey te bu ma amoon numéro Macky Sall sax dinaa ko dugal ci xorom si ñu xorom jobbu ndeyam moomu leen ndey sénégalais yi seen dëjëw ndey seen dëjëw ndey liggéeyal leen sénégalais yi ndax sénégalais yi ñoo leen fi teg yéen député yi dem assemblée nationale nag yéen am naa yóbbante bu ma leen di jox xoolal fukki weer ak juróom matatu ko fukki weer ak juróom matatu ko xam nga loolu lu muy tekki balaa maa wàññi sama ñeenti baaraam yi Macky Sall nguuram jeex barke maam Cheikh Ibrahima Fall Macky man maa la ko wax man Assane Diouf billahi wallahi wa taalaahi mayuma la deuxième mandat may dund may dee mayuma la deuxième mandat du yaa demoon ci Alaaji Baara fen yaa dem ci Cheikh Sidi Mokhtar fen dem ci Almakhtoum fen jàkkaarloog sénégalais yi fen tiim suñu kaamil bi waat juróomi at fen Sénégal émergent vous emmerdez les Sénégalais Sénégal emmerdant man kenn du ma jënd barke maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du ma jënd ndax Cheikh Ibrahima moo ma jënd laataa seen ndey yeeg seen bàyyi di juddu moo tax kenn mënumaa jënd seen dëjëw ndey ak seeni million seen dëjëw ndey ak seen li ngeen yor man faalewuma ndey milliard faalewuma ndey milliard sàcc du jàpp sàcc bàyyi leen Khalifa Sall mu génn kaso bi barki Serigne Bamba ñi ngi leen di préparel nag ñun ñoo moom réew mi ñi ngi leen di préparel man duma leen nëbb de billahi wallahi wa taalaahi Macky Sall du Mermoz ngay fanaani léegi xolal fanaaneegoo Mermoz boo moytuwul di nga fanaani Armelia barke borom Touba ñi ngi leen di préparel yéen a ñu déclaré guerre ñun askan wi ñooy jóg toj seen cottu ndey ànd ak Assane Diouf ñooy jóg toj seen cottu ndey ànd ak Assane Diouf dinaa installé wu bu mu gën a jub fii biir Sénégal su ma installé woo ba mu gën a jub fii biir Sénégal ci laay gën a mën a xorom seen jobbu ndey xoromu Lac Rose xorom si jóge Kaolack xorom si jóge Ourossogui xorom si jóge fan États-Unis lépp laay boole xorom seen jobbu ndey yéen a ma indi Sénégal ah yéen a ma indi Sénégal ne bu ñëwee Sénégal dina noppi man Baye Cheikh Ndaway sama maam ku ma ci xorom sa jobbu ndey rek boo yeboo nga ne amin ku ma ci toj sa lëfal ndey boo yeboo nga ne amin parce que mënu leen maa découragé sama njaboot gi yàllaa leen yor sama ndey yàllaa ko yor man yàllaa ma yor bis bu ma juddoo ci la tudd bis bi may dee bis bu ma juddoo ci la tudd xoolal li ma war a doon ci àdduna moo tax mu yabal ma pour ma toj seen cottu ndey yéen sàcc yi sàcc du jàpp sàcc bàyyi leen Khalifa Sall mu ñibbi bàyyi leen Khalifa Sall mu ñibbi barki Serigne Fallou xoolal bàyyi leen Khalifa Sall mu ñibbi Macky Sall boo bëggee jàmm bàyyil Khalifa Sall mu ñibbi message bi may waxaat nag mooy message bi nga xamante ni suñu kilifa suñu maam suñu xarit suñu papa suñu ndimbal àdduna ak àllaaxira muy papa Ablaye Wade baayu Karim Wade yéen karimis yi ci àdduna bi préparé leen
yéen waa kër Barthélemy Diaz préparé leen yéen waa kër Khalifa Sall muy Ndakaaru Njaay préparé leen yéen waa kër Bamba Fall muy Médina préparé leen dinañ jàpp bis dinañu génn ci mbedd mi dinañu tëj Sénégal barke Serigne Bamba di ngeen bàyyi Khalifa Sall mu génn ci kaso bi wala di ngeen jël ay bakkan yu baree bari parce que Khalifa Sall mooy maire Dakar askan wi ñoo ko voteel comme ni ñu voteele Macky Sall Khalifa Sall mooy député bu Ndakaaru askan wi ñoo ko voteel comme ni ñu voteele ay député wu Macky Sall Abdou Diouf moomoo ndey Sénégal APR association des marches arrières du Sénégal yéen moomu leen Sénégal Macky Sall moomoo Sénégal Macky Sall sa ndey moomul Sénégal sa baay moomul Sénégal Macky Sall Marème Faye Aline Sall Mansour Faye Ablaye Timbo abal leen ñu Sénégal barke maam Cheikh Ibrahima Fall dama leen koy ñaan léegi nag parce que maa ngi biir Sénégal te li ma indi Sénégal xamu leen ko sax yàlla la bu démb doon tey barke yonent bi ngeen bàyyi woon ma toog Amérique moo gën ci yéen junni yoon parce que da ngeen ne bu ñëwee ñu jënd ko seen dëjëw ndey man Cheikh Ibra moo am sama njëg te amu leen njëgu Cheikh Ibra seen dëjëw ndey heure bu ngeen yeewoo man Baye Cheikh Ndaw mooy sama maam heure bu ma yeewoo di xorom seen jobb ndey man Baye Cheikh Ndaw mooy sama maam heure bu ma yeewoo di toj seen jopp retu ndey ci machine di ko ñaw man Baye Cheikh Ndaw mooy sama maam yow Babacar Diagne heure bu ma yeewoo di toj sa copp retu ndey laay jël teg ko ci machine di ko ñaw su furle ko urle ko tappal ko ay bouton seen dëjëw ndey seen dëjëw ndey yi laay jël teg ko ci machine 217 su furle ko ba pare urle ko ba pare tappal ko ay bouton seen dëjëw ndey man la Assane Diouf man xam naa kuy sama yaay man xam naa li sama yaay liggéey heure bu ngeen yeewoo seen dëjëw ndey heure bu ngeen brossé seen gémmiñ yi mbaa ngeen gallax ndiku seen dëjëw ndey yéen gouvernement bu Sénégal nag laa wax képp koo xamante ni yaa ngi ci ginnaaw Macky Sall ngeen réunion ndax Assane Diouf seen dëjëw ndey seen réunion yi ngeen réunion pour Assane Diouf yëpp yëg naa ko man Cheikh Amar man ak moom dañoo bokk ñaari yoon dañoo bokk ci Ndate Gueye ak Fati Gueye bokk ci Bour Sène Coumba Ndoffène Diouf maam Samba Diouf ak soxna Fati Gueye seen dëjëw ndey man dewuma ci Cheikh Amar di yalwaan heure bu ngeen yeewoo seen dëjëw ndey yéen laay waxal nag delluwuma ci ginnaaw de parce que sénégalais la 100%